amul kenn ci ñun koo xam ne judd nga te kenn ñi moo te wax ne ci yàlla bu jóge ñun ñu ñëpp dañuy wax ne ci yàlla lañ jóge te yàlla moo ko wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun moo leen bindee yëpp ci yàlla lañ jóge te kenn ñi moo te wax dina jóge ci yàlla kan moo la jóg ñun ñu fi toog ñëpp ñu tëju jóg su fekkee na yow da ngaa gëm ne yàlla mu ci juróom-ñaari asamaan kon su fekkee da ngay bàyyee ko ci yàlla waroo jaar ci kenn bu dee lu xel mën a nangu ci asamaan si nga war a jógee yaa xam nooy def ba wàcc ci kaw suuf ñu xam ne kii ci yàlla la jógee su fekkee nag da nga gëm ne yàlla ci biir suuf nga ne la ne itam bés boo génn ci yàlla da nga war a génnee ni gàncax di génn ñaari mbir def ñoo la jur ñu génn ci yow ñu jóge génn ci ñoom gan gi feeñ ñu ne ci yàlla la jógee te ñaara ko sos mu jar a bàyyi xel loolu yëpp li tax ma koy wax nit ki fàttaliku kan mooy cosaanam moom kan mooy boppam pour nga mën a xam sa bopp d'abord nga mën a féete sa bopp su juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fa man lam yonent mën a tey fa lay sa bind képp ku juddu ñaar yoon bokkoo ci man kon képp ku xamut ni nga juddoo ñaari yoon bokkoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu bu njëkk mooy bàyyeekoo bi nga bàyyeekoo ci yàlla waaye juddu ñaareel mooy bi nga juddoo ci diggante ndey ak baay juddu bi nga juddu ci diggante ndey ak baay rek foofu nga mën a commencé féete sa bésu juddu waaye su fekkee ne xamoo yow ni nga juddoo ci yàlla mënoo féete sa bésu juddu waaye foofu nga war a féetewoo sa bésu juddu yow war nañoo laaj nit ñi ko juddu ñaari yoon nu mën a nekk yàlla yonent bi ma xëy ne nit dafa war a juddu ñaari yoon ku juddu ñaari yoon bokkoo ci man gisuñ benn jaam yàlla bu juddu ñaari yoon ci diggante ay wajur waaye gis nañ yàlla bind bi def moo xam ne juddu na ñaari yoon te ñu ngi koy tëggal mooy diggante ginaar ak nen gis nga nen dafa juddu nekk nen ci ginaar waaye nen bi mu juddoo ci ginaar itam su joxewut woon boppam ginaar war na ko ci yow laa jógee kon